mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire benn waay boo xamante ne nee na dafa soxla ngeen jàppale ko ci ay solution ndax nag nee na lii muy dund depuis des années la ko commencé dund mu def ko góomu xol ak nakaru xol te boobu ba léegi mi ngi ko denc ci xolam amul kenn koo xamante ne rek mës na ko partager ak yow. waaye nag nee na mu daal di décider daal di koy indi émission nettali pour partager ko ak mbokku internautes yi te it gis naa ne ku ci farlu la ndax nag boobu ba léegi rek mi ngi soññ pour ñu daal di koy jàllaleel histoire am bi depuis bi nga xamee ne dugal na ko ci numéro émission nettali ba léegi à chaque fois day rappeler pour ñu dugalal ko. waa ji nag nee na yàlla dafa def mu nekkoon ak ay tantaam. mais nee na tantaam yooyu mu nekkaloon ki nga xamante ne moo di waajuram bu góor dafa daal di génn àddina nee na bi waajuram bu góor bi génnee àddina yaayam tamit daal di génn àddina nee na nag mu des ay tantaam maanaam papaam dafa amoon ñetti jabar yaayam génn na àddina moom xale bu góor bi indi nettali bi émission nettali papa ji tamit génn na àddina mais nee na bi nga xamee ne seen papa génn na àddina ak seen yaay daal di leen nag bàyyeel ak seeni tànta nee na mu nekk ak ay tàntaam nee na nag bi mu nekkee ay tàntaam ak seeni doom nee na nag mu nekk ci kër gi wax dëgg fa yàlla au début amul woon a benn jafe-jafe ak ki nga xamante ne mooy tàntaam bi gën a mag ndax kooku daanaka léppi bien wu kër gi moom lañ ko daal di bàyyeel mu gérer lépp gérer njaboot gi gérer xale yi képp ku soxla dara rek ci moom ngay dem ndax naka bien yi nga xam ne moom la paa bi bàyyi daanaka ci moom ci loxoom lañ ko teg ndax moom moo fay mag àndandoog beneen tàntaam bi ak seeni doom ñoom ñëpp ñu nekk ci kër gi nee na daal tàntaam boobu ci gàttal moo yoroon ak kilifteefu kër gi nee na nag ba tax na ñoom xale yu góor yi bu ñu tëddaan seen néeg bu fajar jotee tànta ji mooy fëgg néegu xale yu góor yi kenn ku ci ne mu ne la jógal nga xëy liggéeyi heure bi jot na jógal nga xëy liggéey heure bi jot na nee na surtout moom nag moo ci gënoon a nekk mag tànta ji parfois da daan dugg ba ci biir néeg bi daal di koy fekk fu mu tëdd daal di koy këppal ba mu xool ko tànta ji ne ko jógal liggéey heure liggéeyi jot na nee na nag bu ko defee bu ko tànta ji musaana yee ba mu xool ko ba tànta ji wax ko lool rek tànta ji da daan dem moom tamit mu daal di jóg daal di préparer ay bagaasam daal di liggéeyi waaye mbokku internet yi mu dëkkee noonu ak tànta yi ba benn bis rek li gaa yi naan ndekete yoo ma ne ko ca cey ñu naan kafe nee na nag bi nga xamee ne tànta ji tàmm na di leen yee ñoom ñëpp ak di ko yeewaale moom benn bis nag yàlla daal di koy nattu ndax ci ngoon googu dafa demoon entraînement nee na bi mu demee entraînement mu daal di ñëw sonn daal di sangu bi mu sangoo ba pare daal di tëdd rek daal di nelaw nee na bi nga xamee ne nelaw na ci fajar gi bi ko tànta ji waree yee jour boobu sonn gi mu sonn tax na ba muy tëdd benn caleçon bu ndaw a ndaw la daal di soloon ba muy tëdd nee na nag bi mu tëddee caleçon boobu te tànta ji bu ko musaana yee musu koo fekk mu sol caleçon ndax da daan sóoraale ne tànta ji moo koy yeesi ba da daan sol culotte bu jot mais jour boobu coono gi mu sonn ak ni ngay sangoo ba pare rek wéeru ci sa kawlal ba jaare fa nelaw noonu la nelawaalee ba fajar ba heure bi nga xamante ne tànta ji ñëw na pour yeesi ko nee na nag comprendreul jour boobu ndax moo indi changement bi nga xam ne moom la tànta ji changé ci diggante bi wala déet ndax nee na daal jour boobu la remarqué depuis bi ko tànta ji yeesee fekk ko mu sol caleçon bu ndaw boobu depuis jour boobu la tànta ji daal di indi ay yeneeni jikko ndax nee na bi nga xamee ne tànta ji ñëw na bu dugg si daal di koy pëkk mu yeewu tànta ji ne ko jógal nga liggéey nee na après mu daal di jóg dem a liggéey nee na nag ci même jour boobu daal bi mu wàccee la ko tànta ji daal di ne ko dama bëgg su guddi jotee nga ñëw sama néeg nga daal di may frotter ndax nag sama yaram bi yépp mooy metti te boobu ba léegi awma ku ma frotter nee na nag moom au début gisu ci woon a benn inconvénient parce que nag jabaru papaam la papaam génn na àddina te it depuis bi papaam génnee àddina ba tey tante ji mi ngi leen jël en charge maanaam bien yi ñu bàyyi ci loxoom pour mu toppatoo leen ñoom ñëpp tante ji teg na ko ci yoon xàjjiwul ak seen diggante doom ju mu jur ak doom ju mu jurul donc nag mu jàpp ne kon affaire bi amul inconvénient nee na guddi daal di jot mu daal di dem a fekki tante ji ci néegam pour daal di koy frotter
nee na bi nga xamee ne fekk na tàntaam ci néegam pour frotter ko nee na tànta ji nag joxu ko frotter mais plutôt benn huile de massage la ko jox bi mu ko joxee huile de massage bi daan ne ko maase ma sama yaram bi yëpp day metti nee na moom it ba tey gisu ci lu grave nee na mu daal di jël huile bi commencé di maase tànta ji en même temps tànta ji gëmloo ne ko huile bu baax la ci yaramu doomu aadama nee na nag bi muy maase tànta ji ba sa digg ba nee na tànta ji daal di ne ko may ma defar sama tànk yi nga maase waaleel ma ko ndax sama tànk yi aussi dafay daal di metti nee na nag moment bi nga xamee ne tànta ji jóg na pour xëccit pour génne tànk yi mu maase ko nee na nag ci la tànta ji daal di profiter de l'occasion daal di sànni waale sër bi nga xam ne moom la tegoon ci kawam daal di def dungu comme ni ko ndeyam juree woon mu ne ko waaye tànta ji manqué wul rekk ay waay nee na nag bi tànta ji ne dungu bi mu siggee yem ci tànta ji nee na nag affaire bi daal di koy gêner nee na bi mu ko gêner nee na mu ne tànta ji ah tànta yow tamit sa sër bi nga tegoon sa kaw teg ko sa kaw rek ma eggale maasa bi ma dem moo gën lii ngay def nee na tànta ji ne ko lii dara nekku si yow eggaleel sa maasa rek nga daal di may maase nee na nag donte gêner wu na mu daal di tëgg ci tànku tànta yi di ko maase nee na nag bi mu ko maasee ba ci kanam tànta ji ne ko ba mu pare ba dem ba raxasu pour génn dem tànta ji ne ko léegi comme maase nga ma yow tamit ñëwal ma daal di lay maase nee na nag ci la tëddee tànta ji di ko maase mais tànta ji moment bi mu koy maase tànta ji dafa daal di jël huile bi nga xam ne moom la ko joxoon pour mu maase ko rek nee na tànta ji profito daal di summi tubayam daal di jël huile bi tokkal ko ci li nga xamante ne moo di awraam nee na nag ci la waxee tànta ji looy def lii est-ce que doo yem ci maase bi rek nga bàyyi foofu nee na nag tànta ji doog koo wax li nga xamante ne moo di bëgg-bëggam daal di ne ko man daal wax dëgg fa yàlla bu ma sañoon nga daal di sekk ak man ndax nag ay jamono sa papa bi mu làqoo ba léegi yàgg na te boobu ba léegi nag maa ngi toog xaw ma nu mu demee te it dafa xaw a compliqué ci sama côté nee na nag bi ko tànta ji waxee loolu moom it mu daal di bañ daan ne tànta ji wax dëgg fa yàlla sama jabaru papa nga woon duma sekk ak yow dara sama papa nekkatu fi may sekk ak yow loolu xalaatuma di ko def ci sama àddina nee na nag tànta ji daal di koy menacer daan ne ko est-ce que xam nga ne soo ma defalul li nga xamante ne loolu laa bëgg di nga xam ni kër gi man maa fiy diriger te it di nga xam ne man su ma la xatalee ci kër gi rek di nga xat nee na nag tànta ji wax na dëgg parce que nag tànta ji moom ku mu xatal ci kër gi nga xat ndax nag tànta bi lépp ci loxoom la nekk ñoom ñëpp képp koo soxla ci dara ci moom ngay dem mu jox la ko nee na bien vrai que tànta ji li mu wax dëgg la mais daal mu daal di dëggal boppam daal ne tànta ji non vraiment loolu moom duma ko sekk ak yow nee na nag mu génn dem bi mu génnee dem tànta ji daal di noppi mu noppi nee na nag tànta ji def la mu waxoon toog ay semaine tudd ko ñu ne déeta waaye nee na dawal na 2 weer ba 3 weer presque tànta ji du ko tudd du ko taas ci kër gi yeewatu ko pour mu xëy liggéeyi fajar defatul dara nee na nag bi mu xamee ne tànta ji kaful da koo tong ci loolu nee na moom it mu daal di jël ay responsabilité am di fexe bay teel a yeew ba kenn dootu ko yee pour mu liggéey maanaam daal di nekk ci boppam nee na nag ñu dëkkee tongoo boobu mook tàntaam ci biir kër gi dëkkee ko ba yàlla def nag Covid 19 bi daal di ñëw nee na bi nga xamee ne Covid bi ñëw na au début ñu ngi ci doon takkale mais bi nga xamee ne dem nañu ba daal di tëj frontières yi ba tamit daal di confiner nit ñi wax leen ne ñu rester chez eux nee na nag ci la affaire am commencé dëgër ndax nag ku ne xam na ne jamono yooyu liggéey yépp a taxaw kenn ku ne la nga daan gañe dafa xawoon a jafe nee na nag liggéeyatul mënatul a génn ndax confinement bi nee na nag léppam dëgër amatul 15 boo xamante ne rek mun na koo daal di lijjantil boppam nee na nag bi mu jaaxlee ba jaaxle donte tànta bi tongu na ko te tànta bi moo leen doon génne ci situation nee na mu daal di demaat ci tànta ji daal ne tànta wax dëgg fa yàlla dama bëggoon nga jàppale ma ndax actuellement nii sama situation xaw naa metti xaw naa dëgër nee na tànta ji ne ko sama waxi démb daal mooy sama waxi tey suwaat nga def li ma bëgg suwaat li ma la waxoon kër gi dinga fi xat ba keroog ngay xool noo def yaa xam wala sax soo moytuwul yow sa wàllu bopp kër gi dinaa la fi génne te nee na yooyu menace yépp tànta bi lu mu mën a def la ndax nag lépp ci loxoom daal lañ ko teg mu ne ko cey abus de pouvoir ka yàlla baax na nee na bi ko tànta ji waxaatee ne ko li ma la wax ngay def ma jox la li nga xamante ne nga soxla mënoo ko aussi yàgg kër gi dinaa la ko génne
nee na nag xam na ne tante ji mën na def loolu mais teewul ba tey rek mu taxaw fi mu taxaw ne tante ji loolu mënuma koo def. nee na nag bi nga xamee ne tontu na loolu tante ji ñu dawal ay mois moom dafa war a déménager yéeg ci kaw bi nag parce que ñoom tantaam ñoo yéeg ci kaw te it ñoom tantaam dañoo wéet ci kaw te it sécurité bi dafa des ñu ne ko donc moom na yéeg ci néeg bi ci kaw mu daal di dëkk ak ñoom pour wàll sécuriser leen au moins ñu xam ne ñoom tantaam am na góor bu ñu dëkkal ci kaw. nee na nag boo ko internaute bi mu toxoo ci kaw néegam ak néegu tantaam bi daal di takkaloo. nee na nag depuis bi mu laajee tante ji ne ko dinaa la génn kër gi moom it boobu ba léegi mu toog ak galeeram toog di muñ di xaar yàlla jeexal confinement bi mu continuer waat ay activité am. nee na nag benn guddi mu daal di tëdd néegam mu daal di taal teleem di seetaan ay match. nee na match yi sax moment boobu du woon match yu important c'était juste rek des résumés maanaam ñuy résumé ay football yu passé. nee na nag mu tëdd néegam di ko seetaan moment bi mu tëddee néegam di ko seetaan ndax nee na ku ne xam ne confinement bi moom da ngay tëdd ba da ngay seetaan loo bëgg ak loo bëggul. nee na nag ci la ko tante ji daal di fekkee ci néeg bi daal ne ko diw mu ne naam. nee na tante ji ne ko tey ngaa nangu li ma la wax moo gën soo ko nanguwul dina metti ci yow de non seulement dinaa la xatal beneen bi aussi mooy que kër gi moom dinaa fexe ba daal di la siy génne. nee na nag liñ naan xonet baaxul ndax nag toog na presque weer yu ñu confiné nit ñi liggéeyul amul dara jàppul ci dara. nee na jour boobu nag tante ji fexe ba mujj gi amatul pexe ndax nag soxla woon na xaalis pour régler woon ay yenn soxlaam. nee na à la fin mu daal di mujjee accepter li tante ji wax mu daal di sekk ak moom. nee na nag bi mu sekkeeg tante ji neexu ko mais nag ñàkk pexe moo ko defloo woon ndax nag résister na presque ay 5 mois mais tante ji nanguwul a bàyyi xatal ko ci kër gi te effectivement noonu la xatee woon ci kër gi sonn ndax tante ji moo géré lépp. nee na nag bi mu ko sekkeeg moom pour la première fois mu jàpp ne sax tante ji fa la koy yemale. nee na tante ji xëyaat le lendemain ne ko boo xëyee suba ñëwaatal. nee na nag mu daal di demaat ñu sekkaat ko pour une deuxième fois. nee na bi ñu ko sekkaatee pour une deuxième fois mu daal di demaat tante ji mayaat ko jàmm ba ay jamono tante ji woowaat ko nag ne ko nu ñëwaat néegam da koo soxlawaat. nee na mu demaat ñu sekkaat ko pour une troisième fois waaye nee na mbokku internaute yi pour une troisième fois bi nag nee na foofu mooy problème bi ndax nee na bi mu ko sekkaateek moom maanaam bi mu ko cukkum njaayee pour une troisième fois rek ci la tante ji daal di jëlee ëmb. nee na bi tante ji ëmbee nag tante ji dafa continuer ak ëmbam léegi nag moom xam na ne moo ëmbal tante ji xam na ne moom moo ko ëmbal waaye kenn waxul kër gi daal te nee na kër gi am na ñeneen ñu fa dëkk beneen tantaam bi ak ñeneen mais daal xam nañ ne tante bi ëmb na ñëpp waaru nañu ci yàlla kii kan moo ko war a ëmbal ndax génnul a demul fenn mais daal kenn xalaatul ne moom ci boppam moom moo war a mën a ëmbal a tante ji. mbokku internaute yi nag nee na li ko jaaxal ba def ko problème wax dëgg fa yàlla daal di koy traumatiser ba mu indi ko émission nettali mooy tante ji am na doom ji presque léegi mu am ay 3 ans wala 4 ans. nee na xale bi mi ngi dox ci li nga xamante ne moo di kër gi ñëpp di ko xool tante ji nag moom am na sérieux problème bi mooy gàcce bi mu am ndax jëkkëram génn àddina ñu daal di koy ëmbal te gars yi nag xamuñu kan moo ko ëmbal ndax tante ji génnam bëriwul xamuñu fan la jaar ba ëmb te fekk nee na moom ci boppam moo ko ëmbal. nee na nag le fait que xale bi di daagu ci kër gi waa kër gi ñoom dañoo boole pat ak organiser maanaam waxuñu parce que maanaam magum jëmm la loolu dal na ko waa kër gi toog rek di ko seetaan bàyyi xale bi di daagu ci kër gi xamuñu nag kan mooy papay xale bi. mais nee na question yu bëri na ñi ñu ngi posé wu ci seen xel wala bu ñu wéetee ñu ngi demandé kii kan moo war a jur a doomam bi kan moo war a jur doomam ji. nee na tante ji nag moom xam na ne am na ci gàcce bu mag a mag ndax nag tante ji am na 42 ans moom xale bu góor bi nga xam ne moom moo ëmbal tante ji nee na moom ak 30 ans la am tante ji 12 ans la ko magee c'est-à-dire que tante ji nee na te it mel na nu mu war a mel ak jekk na maanaam papam bi mu koy takk peut-être xale la ba papa ji gaañu léegi lay doog a am ak 42 ans.
nee na tante ji jekk na mel na nu mu war a mel léegi nag waa kër gi dañuy posé wu question ki ko ëmbal fan la jaar ba dugg ci kër gi ba daal di koy ëmbal parce que nag xel mënul xalaat ne moom di doomu jëkkëram boobu tuxu ci kaw pour daal di leen wéttali moom moo ko ëmbal ndax nag tante ji bi papa ji gaañoo ba léegi mbaax ak jàppee leen comme ay doomam la comporté woon ba tax na ñi ci kër gi mënuñoo comprendre ne xëy na doom ji moom moo ko jur. nee na nag problème boobu mooy posé wu ci xelu nit ñi parfois sax am ñoo xam ne dañuy xalaat di ko wax naan kii kan moo war a jur doomam bi nee na nag loolu nag actuellement ni mbokku internet di moo ko daal di def problème ba nga xam ne nee na faaw mu indi ko émission nettali pour yéen mbokku internet di ngeen trouver ko ci solution ndax moom ci boppam mu wax ne moom moo jur doom bu tànta ji wala mu bàyyi noonu ndax moom tamit doom jooju moom mënu cee am accès mais daal question yu bëri na ci bopp nit ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci kër gi wala sax ca koñ ba ñu ngi naan kii kan moo war a mën a jur doomam bi nee na nag problème la boo xam ne mi ngi daggu xolam maanaam daal naqaru xol la ko def ndax nag ñaanul woon yàlla papaam dëddu moom muy sekk ak jabaru papaam bay sekk ak moom doom ba doom ji nekk ci kër gi di daagu di dem ak ñëw ñu naan ku ko jur ak ku ko jurul ay ca mi ngi noonu mbokku internet di waaji nag nee na ngeen jàppale ko ndax nag xol bi metti na te mosu koo partagé ak doomu aadama bien vrai que parfois ñi ci kër gi di ruuma ndaat kan moo jur xale be kan moo ko jur mais moom it day def semblant comme si que rek moom it day posé wu question ku war a jur xale bi te fekk yoo comme ni ma koy waxee ndekete yoo ñett xamul waaye ñaar xam nañu ay ca ngeen daal di koy conseiller ban solution lay jël man nag sama gis-gis loolu moom doy na waar li gars yi naan woy buy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes waaye loolu tamit dina yéeme de bis bu sa frère yi bu dee sa tante bi am na ay doom yu góor say frère yi yëg ne yow yaa sekk loolu seen yaay loolu dina garaaw de dina garaaw torop mais nag yàlla baax na ay ca mbokku internet yi bu ngeen amee lu ngeen ko ciy conseiller ngeen conseiller ko ci parce que nag waa ji soxla na seen conseil ay ca mi ngi noonu jaajëfal leen bu baax a baax nuyu bu baax a baax suñu maam Tabara Diène fële ca Pikine tali bu mag maam booy ziar naa la bu baax a baax j'espère que ça va maintenant maam Diarra maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax bég naa ci yow ni ngay toppatoowee suñu maam tey moom maa ngi yow ñoo ko bokk duma la siis maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye noonu laay def tamit nuyu sama grande sœur Kadjaaña fële ca Kër Massar Kadjaaña maa ngi lay ziar bu baax a baax ñang baalo xobi lem baax yaatu xam nga liñ naan mag mu yaru sedd ndeysaan Kadja ak a baax maa ngi lay ziar bu baax a baax ñang baalo fële ca Kër Massar ak sama maam booy ziar naa leen bu baax a baax nuyu tamit ñi nga xam ne saa su nekk rek dañuy taxawu internet yu am jafe-jafe ci émission nettali ku ci mel ni rek Cheikh Cissé maa ngi koy ziar bu baax a baax El Hadj Thiam Atlanta nuyu Absa Diop fële ca Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax kii di Ismaïla Fall Wakam moom tamit duma ko fàtte benn yoon maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar rek bépp internet boo xamante ne maa ngi gis commentaire yu am solo yi soxna Fatou je t'aime moi aussi je vous aime beaucoup xam leen loolu maanaam bëgg ngeen ma bëgg sama bëgg moo ko raw ci gàttal sama bëgg da leen a péage wala sax mu lan leen vitesse leen waaw kay mi ngi noonu maa ngi leen di ziar bu baax a baax ay ca jaajëfal ki nga xam ne moo di la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 70